xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko doon defee saa su ne trésor public fa lañ koy commencé le directeur général daan nay annoncé ab incident la direction générale de la comptabilité publique et de trésor daan nay def annonce dans un communiqué de presse signé par son directeur général et informe qu'un incident affecté une partie de ses systèmes d'information depuis le dimanche 10 mai 2026. Dès la détection de l'incident, des mesures conservatoires ont été prises conformément à son plan de continuité d'activité, explique Amadou Tidiane Gaye. Dans son communiqué rassurant les usagers et les remerciant pour leur compréhension, il n'a cependant pas explicité la nature de l'incident. ci loolu day ci la ñuy jàll ci beneen xibaar am miracle bu xew ci cité Bissap ab bébé boo xam ne moom mii day la ñu génnee ci ay tuyaux d'évacuation des toilettes am nouvelle la boo xam ni moom mii day jigéen la daan nañ koy sauver ci ay justesse d'une mort atroce samedi bi ñu weesu ginnaaw 0 heure bi mu jotee ci cité Bissap ginnaaw ab intervention d'une trentaine de minutes les sapeurs-pompiers ci boppam nag daal ñoom ñii day daan nañuy réussir daal di évacuer daal di génnee xale boobee nga xam ni moom day dafa nekkoon ci ay tuyaux yoo xam ne ay tuyaux d'évacuation la des toilettes au fond desquels sa mère l'avait précipité. Cette dernière nag mi ngi wëy turu Kaafay moom mii de ab étudiante la daan nay am doom seul dans les toilettes de leur demeure moom mi sœuram avec laquelle il vit sous la même toit qui a découvert l'horreur constante de Kaafay mettre du temps à revenir. Elle l'a rejoint dans les toilettes après avoir attendu des cris de nourrisson maanaam sœuram boobi kon moom moo découvrir mbir mu doy waar boobee ci taw ginnaaw ba nag daal bi nga xam ne daan na ko gis moom mii mu daal di am ay deret yu bëree bëri lool ci la xam ne nag kon nag daal doom ji moom daan nañ ko gis nañ koy glissé ci toilette yi rapporté par Libération mi nga xam ni moom moo joxe boobu la xibaar. Les pompiers et le commissariat de HLM Biscuiterie ñu daan leen alerté les policiers ci boobu nag daal def ab constat les faits les soldats du feu démontant le circuit d'évacuation et récupère le bébé qui après affaibli mais bien en vie selon Libération mi nga xam ni moom moo joxe xibaar bi. ci loolu ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar ginnaaw victoire bi nga xam ni am na ko par avertissement sur site en lutte simple au Dojo de Paris. Gris Bordeaux moom mii day jamono ji kon daan nay gis ni moom mooy empereur des arènes ci loolu daan nay adressé un message à ses fans après c'est sacré. Même si le camp décide a beau dire que leur protégé reste l'empereur ci loolu yi nag daal Gris Bordeaux ci boppam victoire bi nga xam daan na koy am tax na moom mi mu daal di amal ab publication ni je remercie tous mes supporters et fans d'ici et de la diaspora pour leur mobilisation exceptionnelle lors de mon combat royal qui m'a promis empereur de la lutte sénégalaise mu ni j'encourage mon adversaire qui est lui aussi n'a pas démérité loolu yi kon la daal di bind moom Gris Bordeaux nag daan nay lancer un message de soutien au lutteur de Bébé Diène qui est entre les mains de la justice et dont le combat contre Zarko waroon a am le 10 bi nga xam ni mooy démb ci dimanche bi. ab faux procureur moom moo doon drogué ba pare di violer ay xale yu jigéen boole ceeg di leen filmer ñoom ñii mu xamante ak ñoom ci Facebook. La sûreté urbaine de Thiès daan nay déféré ci parquet bi le 6 mai 2026 benn individu boo xam ne moom mii day ñu ngi koy toppee usurpation de fonction viol chantage sexuel escroquerie affaire bi mi ngi éclaté le 1er mai bi 19h30 jotee le responsable d'un hôtel signale qu'une dame avec son bébé de 2 mois vient de s'évanouir à la réception loolu daal muy xam ne ni dañ ko kidnappé victime bi ci boppam mi ngi dëkk ca yéen moom mi dafa xamante woon ak suspect bi ci Facebook sous une fausse identité moom mi day di xam ne nag doon na fay transport am ba Thiès une fois à l'hôtel moom bi daan na koy forcer ngir ñëwaat di am ab rapport sexuel malgré ñàkk gi nga xam ne nag ñàkk na ko d'accord ndax moom mii day ku yoroon doom la victime bi nag amoon na temps alerté sa sœur bi nga xam ne mi ngi Thiès l'arrivée couple boobee nag moom mi sax moo daal di kon interrompre séquestration bi nga xam ne amoon na téléphone de mise en cause nag daan na koy trahir il parlait des rapports consentis mais les messages prouvant que la victime avait dit non avant pire les enquêteurs ci boobu nag daal daan nañ gis ay nombreuses vidéos intimes ci yeneen sénégalais yoo xam ne ñoom ñi bokk nañ ci boobee leen mbir pendant loolu nag daal beneen témoin buy wax ni waa ji ci boppam moom mii day ñëwoon na ci benn baat di présenté wu comme procureur tribunal grande instance de Thiès te loolu yi day naan na fa sàngara ci lu toll ci 44 400 francs ba pare bañ koo fay ma ne ko waa ji mën a naan ci yàlla lañ sàkk ba tey ci loolu yi ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar oustaz Modou Fall biñ ko laajee ci mbirum Pape Cheikh Diallo ndax seet nga ko moom mii day daan nay indi ay leeral la réponse de oustaz Modou Fall daan nay prononcé ci affaire boobee
ak chaîne nag ci la ci waxee moom prêcheur bi daan na joxe avem ci boobee la mbir mu ni j'ai été surpris comme tous les Sénégalais mais je prie pour Dieu pour que Dieu les aide à retrouver le bon chemin actuellement nag daal muy xam ne ni moom mii feneen na ci wax ci mbir boobee nag daal ginnaaw bi nga xamee ne laaj nañ ko ndax seeti nag ki nga xam ni moo di Alaaji Pape Cheikh Diallo. vote bañ doon amal ci absentisme bu à l'Assemblée nationale surprenant position de Cheikh Bara Ndiaye ak Maïmouna Bousso la proposition de modification de l'article 188 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale contre l'absentisme a été adoptée 132 voix ñoom ñii ñoo daal d'accord ci boobu la mbir 3 ñoom ñooy contre 2 abstention la daal di am. ci loolu yi nag daal non yi nga xam ni ñoom ñoo voté bokk na ci Thierno Alassane Sall Tafsir Thioye Maguette Sène ñoom ñi ñëpp nag ñu doon ay opposants à la majorité parlementaire derrière l'initiative nag mu am leneen loo xam ne moo bett ñu bare bari muy le nom de Cheikh Bara Ndiaye ak Maïmouna Bousso ñoom ñi nag daal ñu jàpp ni dañoo contre modification article 188 bi nga xam ne nag daal dafay wax ni député bi bu toogee fukki yoon yu mu ñëwul assemblée nationale dafay auto démissionné maanaam kon dafay perte mandat wu député am lu dul ni rek dafa indi ay leeral yu leer naññ lu mën a tax moom mii day mu daal di jotaat ab mandat wu député am. Parcelles Assainies ab horreur moo fa am ci auberge keppaar gi ab jeune tailleur la ñu séquestré ba pare torturé ko ci guddi goo xam ne nag daal dafa waroon a passé tranquillement moo mujjee tourné au drame aux Parcelles Assainies le gérant de l'auberge keppaar gi situé à l'unité 6 a séquestré et violemment battu un jeune homme bi nga xam ne nag daal da koo jaawale ak sàcc agresseur bi daal nañ koy interpellé par les éléments du commissariat d'arrondissement du Golf Sud ci loolu yi day le commandement du commissaire Mame Arouna Ba mbir mi ngi commencé bi minuit tegalee 30 minutes àggee ci boppam di ab tailleur bu am 25 ans dëkk ca Cambérène accompagné à son ami AB Mbaye à l'auberge keppaar gi ce dernier doit y retrouver sa petite amie après avoir facilité la mise en contact entre les deux tourtereaux IA Gueye ci boppam nag daal na delluwaat ci atelier am liggéey ba 3 heures du matin mu dellu siwaat ngir xool si xaritam bi ci loolu yi nag M Thiam di gérant ba moo ko jàpp da ko wala ba mu nooy nipp mu tëj ko ci mu nekk ndax jàpp nañ daal waa ji ab sàcc la waa ji nag ci la woowee takk dër ñu ñëw moom M Thiam ci boppam di leen amu leen droit intervenir lànk ni du leen tijjul porte ba gars yi dañoo forcer porte bi ngir génne ki nga xam ne jëlee na ay gaañu moom M Thiam it biñ ko yóbbee ci fi nga xam ne moo di commissariat ba ngir diglu ko daal lànk ba kàndaaral ni du àddu ci boobee leen mbir M Thiam daal benn waay la ju dëgër bopp ju mel ni sëñ Muudu mi ngi noonu di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen a raw jërë ngeen jëf.